don fof non ala ko wirtum sona jam enedi neena julit dal du julli rek nuko el hadji madun waxe won sank julit moy ensemble manam mbollem jefi nit ki mbollem yi ceurem mbollem leppam biram ak bitem na fexé rek def jam comportement bu yiw manam mu yiw yiwnal kaddu yi yiwnal jotay yi yiwnal biram ak bitem su boba yaangi wowe sa bop julit waye itam bo amul jam muno am dara do nek julit do nek lenen kon yalla ñu yalla defal jam so tawi jam woni ema kala jiido mo yidete so finne fitna woni ema kala jiido mo dogate neena lim koy xame rek kep ko amé jam day nek nit ku dal ku la gis sop la waye bo amul jam rek ku la gis xarab la ngagn la itam nga xamne rek amulo jam dum non tinno den jam o naati e der berde men ñib nañ hen ndaro ben hen neena nañu gor golu rek tabil suñu xol yi ak suñu cër yeb jam ñu sam ko ar ko su boba mu jappalnu sayi en jidum don hik ziyaro o en mari temet tati e sappo e tati kamil en cari dum en dendangal senegal fof mari senegal ina dañu jam en mari du wuji tidde dendangal gure de fof mun fof barkanirim e kamil he de zi kamilaji mbadaade en gayuden hande o en mari adduuji kewdi di ganoda kala do wadno ma jam nyibdon en mari dum fof ala ko mbadirde dum so wana jam nyiba e wure he saro e aduna he fof neena teyji yalla atna jang nañu alquranil karim ñetti témèr ak fuk ak ñent ñu tass ko ci sénégal yépp bép daara ñu jox leen ci aslim ñu jang ko ngir lan gannaaw ci loolu bu ñu dajalé loolu ba nopi itam ñu def fi ay takku takku yu takku ci ay awrat manam ay lim di tudd yalla di sabbal di def ay istighfar ngir lan ñu ñaan jamm ndax mo doon yene bi moy tem bi ngir yalla wessare ko ci aduna bi yeb rawat na suñu senegal gi eden ñaagi kadi inshallah so o do ñalamo benni ma en noddu ñalamo goddo mo ganda galleji diini di pop ma nodde hen du wuji mbade mata jam ina saro e wure he jam in saro e aduna he fof sabu ko jam ko hende wal allah heji neena inshallah dañu jappat benen bes budul bi ñu fexé manko ci ak julit ñep ak kër yi fi nek ci sénégal yépp rawat na kër julit yi rawat na tariixa yi ñu ñepp ñu dajé ci benn bërepp amana mu nek mbambi lor ñu ñaan lu bare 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 ci jamm ndax yalla waccé ko ci sénégal wessare ko ci aduna bi yépp kalam do fof kalam ñuko ha babam o nana dum so naati der non nopp mako tan ina hasi jamma wadde wonno kanko woni waliyabe yalla woni jiyabe yalla so nani haaju e der nopp mi naati berdu men tan haaju go gasi mbodi sikki tan se nyalti o do nyalawma jamma saro e der wure he neena bo gise muy beral kaddu yi ba khalifa bi deggo ko di suñu baye bi di cerno basir ci wali yalla yu baxi yu yalla baxe yi la lutax mu wax lolou ngir amna ñi nga xamna ñi ay jaamu yalla lañu bo waxe kaddu rek mu tabbi seeni nopp rek insha allah yalla fajna sa aajo motax mu wax ko ci kanamam ngir yalla faj suñu aajo manam ñu am jam won tobere won tan jinno mi halde mi gayna dum yimbe be ye mbatti hakkilaji o koy mon ko ada yaha ada duppo hore maada dum don ko musiba mawdu fitandu ko alla jeydum ko alla foti ittude fitandu mum yo yimbe ndeno duppude koy mumen dum don way kono wartare ni wala way kono ko warde fitanu te dum don ala poddo wadum sona allah neena ganaw ci lolou da fay wax rek li xawona xew ci jamono ji legale nga gis ke ci dem ba ci yag rek nga tal sa bop ñu wax ne xaru nga waye bu don sagom mom da fay wax ne nit ñepp delo ci suñu xel ñu xamné adina bi ak lañ ca doxine lepp jaruko ndax xaru mom ñepp ma sé nañu né xam nañu né baxul té itam ray bakkan mom yalla rek mo wara am sañ bobu té moko am bul xaru muk ndax bo xaro ku nekk jangana lañ ca toftalé kon nak mi ngi leen di ñaax yeen njabor gi bu kenn tal sa bop na nga andak xel gu dal waxtaan ak ñang ca wara waxtaanal ñu xol li nga xamni mo wara andi safara ci say problème yoy ñu safara ko mo upp xaru
mi weltini mo fof en yo Allah rokken tawedo saha muuri taw en be den gustaki neena mi ngi jegalu ñep di sante ñep di wax rek yalla nañ yalla may ñu fekke ne gi ni dewen te itam ñep tew ken baña wute te and ak tal nak ndoken baam men o duwono dendangal kon nak nañu jox nak suñu papa cierna basir mu ñaanal julini jegal yettude Allah e julde na laa sallallahu alaihi wasallam eden jetta kongol e yemi rore baam men khalifa men cierno muhammadul bashir kanko yemiri yen jettin salminanu e kongol besngu cheikh omar fof mbok yi cierno muhammadul makki tal ne genna bim sante yalla julli ci yonnabi sallallahu alaihi wasallam mu ngi jël kaddo diko wax ci ndigal bayam wajuram suñu khalifa cierno muhammadul bashir muntaqa taha khalifu fami cheikh omar yeb moko digal mu jotali nuyo ak tiant wa keur njabot cheikh omarul fouti besngu cheikh omar fouti ñaloma o ko ñaloma cheikh omar sabu eden gandi mawdo cierno jibril ousmane ba gilli makko e cheikh omar donc besngu cheikh omar kala gardo garan arani ko bes arani ko besngu cheikh omar eden bismo bandirabe arbe we fof eden duwonobe e barke cheikh omar yalla jab ziyaro ne rere wuñu mbir bes bi tay kew kew bi tay xew xew wa ker cheikh omar alhadji umrul fouti la ndax rere wuñ mbir suñu wajur bi nga xamne mo sos bes bi muy cierno jibril ousmane ba rahmatullahi alayhi xamone nañ ciofelam ci cheikh alhadji umrul fouti fum tollu motax ñom wa ker cheikh omar ñu ngi ñaan di ne bismillah mbok yi fi ñew yep di len dalal dal len ak jam di len ñaanal yalla subhanahu wa ta'ala yalla na faj seen soxla lepp kep ko imbi won soxla yalla nako yalla faj yalla na len yalla may ñu def teewat fi ay deweni dewen eden duwono eden jetta kadi cierno amadou en gandi o rewi e felo jinnado kala ko jinnado wadanno o mankinaanen haydar sona ko beedi hen eden duwono mo yalla sellin ma kanko e minirabe makko fof en duwo kadi yalla rukke en tawtude dum mo wuri eden beedi en gustaki en duwono mawdo men cierno basir yalla beedu cialal makko en duwono be arnobe be fof eden duwono be en battune mo wuri en beedi en gustaki en jurnotaago sabu eden gandi jonden de juuti assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ne ñu ngi sante cierno amadou diko geureum ci taxway bum taxaw bi xamnañ ni fep fu papam taxawon ak fum tollu won mom alhamdullilah rabbil alamin fofu la doore jëm ci kaw mu ngi gor gorlu bu baax di taxaw taxwa tank papam fum tegon tankam mom mu ngi fa tek tankam di taxwe diin islam bi di len begal ñu ngi koy ñaanal yalla subhanahu wa ta'ala yalla nako yalla may sagom bayiko fi lu yag yag may ko wergu yaram di ñaanal suñu wajur suñu serigne cheikh muhammadul bashir yalla nako yalla may wergu yaram bayiko fi lu yag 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 mu yagatete njabot bi bi jahina bil mustafa wa sahbi yen ñepp ñu ngi leen di sante di leen gërem di leen ñaanal yalla nañu yalla may ñu téwé ni gëzi démé wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh allahumma alqif bina fi taysir kulli amrin 'asir allahumma alqif bina fi taysir kulli amrin 'asir اللهم الطف بنا في تيسير كل امر عسير فان تيسير كل امر عسير عليك يسير فانا نسالك التيسير والمعافاه في الدين والدنيا والاخره انك على كل شيء قدير اللهم يسر لنا امورنا اللهم يسر لنا امورنا اللهم يسر لنا امورنا مع الراحه لقلوبنا وابداننا والسلامه والعافيه في ديننا ودنيانا وكلنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا بجاه المصطفى الهادي الأمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم